Hello guys, ladies and gentlemen, welcome to your channel English in WOLOF TV. Today's lesson is about dialogue and vocabularies. You will see in this part how to ask a question. So guys, please follow this video until the end because it's so important to know how to ask question in English. Asalaamaaleykum mbokki abonné yi ak mbokk yi nga xamante ni ñu ngi seetaan vidéo bi te abonné gu ñu di leen ñaan rek ñu abonné bu ko defee ñu mën a yokk seen mu jëm ci kaw ca kanam. Tey nag ñu indi li ñu wax dialogue moom mooy lan mooy waxtaan ci wax ki tontu maanaam discussion ci France. waaw tey nag ñu indi leen li ñu wax dialogue bu dialogue bi jàllee dinañ am li ñu wax vocabulaire boo xam ne dafa bàyyi ko ci dialogue bi ñu leen bëgg a xeltal. boo defee nag ci biir vocabulaire boobu lañ ci leeral moom mooy asking question maanaam laaj ci anglais naka la ñuy poser ab question ci anglais kon loolu ci la ñuy ñëw tey bu ko defee ñu ñëw ci dialogue bi dikkal leen ko ngeen seetaan ko vidéo bi en anglais bu ko defee ñu firil vidéo bi ci wolof doog a ñëw ci li ñuy wax vocabulaire jaa ngeen jëf. Nice to meet you. Nice to meet you too. How are you? I'm fine. And you? I'm good. What is your name? My name is Eva. And you, what is yours? Mine is Aadama. How old are you? I'm 16 years old. And you, how old are you? I'm 18 years. Where are you from? I'm from Dakar. And you, where are from? Me too, I'm from the capital of Senegal. Ooh, that's great. But where do you live? I live in Mali. And you, what is your native country? Me, my native country is Senegal. I am Senegalese. You have a good nationality. But what do you do? I am student. And do you work? No, me too, I'm student. Do you have any brothers or sisters? No, I am only child. But I live with my family. Oh, I am so sorry. Do you speak English well? Yes, I speak English and French very well. Oh, that's great. But I'm going to let you. Someone is waiting for me. Okay, have a nice day. You too, and thanks, Eva. You're welcome, Aadama. Nice to meet you. Nice to meet you too. kon ñu dégg mu nuyoo ne ko nice to meet you maanaam kontaan naa ci daje gi ma dajee ak yow moom tamit jigéen gi ne ko nice to meet you too man tamit kontaan naa ci daje gi ma dajee ak yow kon too woo ko defir man tamit nice to meet you too mooy man tamit daf may kontaan ci daje gi ma dajee ak yow. How are you? I'm fine. And you? I'm good. ku góor gi ne ko how are you mooy na nga def jigéen gi ne ko I am fine maa ngi ci jàmm. how are you? I'm fine. na nga def maa ngi ci. jigéen gi tamit ne ko and you? how are you? góor gi tamit ne ko I'm fine maa ngi ci jàmm. What is your name? My name is Eva. And you, what is yours? Mine is Aadama. What is your name? lan mooy sa tur? My name is Eva. sama tur ma mooy Eva wala Awa. And you? What is yours? gis nga yours moo na ko wax what is your name waaye da ko bañ di ko répété moo tax mu ne ko what is yours moom mooy sa bos danañ ñëw expliqué ko insha allah. what is yours mu ne ko mine is Aadama mine sama bos yours sa bos. How old are you? I'm 16 years old. And you, how old are you? I'm 18 years. How old are you?
loolu mooy lan ñaata at nga am. How old are you? ñaata at nga am. anglais nag du wax ñaata at nga am danaan la ñaata at nga nekk maanaam moo tax kon bu fekkee daa jàng français wala wolof nga bëgg wax anglais mën nga jum ci loolu parce que anglais moom du wax ñaata at nga am waaye danaan la ñaata at nga toll. How old are you? are mooy fi nga nekk li nga am maanaam ci âge bi nga nekk mais du wax âge bi nga am. How old are you? ñaata at nga am. I am 16 years old. I am 16 years old. 16 mooy 16 maanaam fukk ak juróom-benn. years old mooy ci ay at. years old wala years. kon mu ne ko how old are you? ñaata at nga am. I am 16 years old. mu ne ko am naa fukki at ak juróom-benn. and you? how old are you? yow nag ñaata at nga am. mu ne ko I am 18. am naa fukki at ak juróom-ñett. Where are you from? I'm from Dakar. And you where are from? Me too, I'm from the capital of Senegal. Where are you from? Fan nga bàyyi ko. Fan nga jiyee. bokkul ak fan nga dëkk. ñu bëri dañ koy jaawale. Where are you from moom mooy fi nga bàyyi ko ñëw fi nga nekk nii. Where are you from? fan nga bàyyi ko. I from Dakar. maa ngi bàyyi ko Dakar. maa ngi bàyyi ko Dakar. And you? Where are you from? yow nag fan nga bàyyi ko. mu ne ko me too I from the capital of Senegal. man tamit maa ngi bàyyi ko ci capitalu Sénégal. ci capital Sénégal moom mooy Dakar. kon ñun ñaar ñu ko bëgg a xam ne ñoo bokk seen fu ñu bàyyi ko. Ooh, that's great. But where do you live? I live in Mali. ñu ne ko that's great. That's great maanaam loolu baax na loolu rafet na. Great moom mooy génial lu rafet lu baax. But where do you live? mais nag fan nga dëkk. fan nga dëkk ak fan nga jógee bokkuñ. But where do you live? fan nga dëkk. mu ne ko I live in Mali. man maa ngi dëkk Mali. moom dafa jógee Sénégal mais moom Mali la dëkk. I live in Mali. maa ngi dëkk Mali. And you, what is your native country? Me, my native country is Senegal. I am Senegalese. You have a good nationality. What is your native country? Native country moom mooy sa réewu juddu réew bi nga soqi ko maanaam sa réew origine foofu lay laaj. pays origine fi mooy sa native country yaa ngi ni si sa papa sa yaay ñëpp lañ dëkk. What is your native country? fan mooy sa réewu origine. mu ne ko my native country is Senegal. I am Senegalese. mu ne ko kon sama réewu origine mi ngi nekk Sénégal. lu ma jubloo wax rek I mean mooy lu ma jubloo wax I am Senegalese. lu ma jubloo wax mooy man Sénégalais la. ne ko you have a good nationality. am nga nationalité bu baax. But what do you do? I am student. And do you work? No, me too, I'm student. What do you do? mu ne ko I am a student. What do you do lay firi moom mooy looy def. waaye bu la laajee ci dialogue entraîneur ñu waxtaan mu ne la what do you do lay firi moom mooy comme lan ngay def maanaam dans la vie li ngay liggéey sa professionnalisme moom mooy lan loolu la bëgg a wax maanaam lan ngay liggéey mooy what do you do. ok what do you do. what do you do mu tontu ko I am a student. man ab élève la wala étudiant la. après mu laaj ko ne ko do you work ndax da ngay liggéey ndax da ngay job ndax da ngay travail ne ko non I am a student too. man tamit ab étudiant la wala man tamit élève la. Do you have any brothers or sisters? No, I am only child. But I live with my family. Oh, I am so sorry.
léegi Adama ne ko do you have any brother or sisters? Do you have any brothers or sisters? maanaam ndax am nga mbokk mu góor wala bu jigéen mbokk nag bu nga waxee li ñu jul mooy rakk wala mag. Ava ne ko no I'm only child but I live with my family. mu ne ko déedéet man benn ak ndeyam laa only child mooy benn ak ndeyam waaye sama waa kër laa dundal maanaam sama biir famille laa nekk biir dund ak ñoom. Adama ne ko am so sorry maa ngi lay masaw maa ngi lay soutenir. Do you speak English well? Yes, I speak English and French very well. Oh, that's great. ba tey Adama ne ko do you speak English well? Do you speak English well? ndax dégg nga anglais bu baax? Awa ne ko yeah I speak English in French very well. I speak English in French very well. waaw damay wax anglais ak français bu baax. Adama ne ko oh that's great. loolu rafet na. That's great. But I'm going to let you. Someone is waiting for me. Adama ne ko but I'm going to let you. Someone is waiting for me. I'm going to let you moom mooy maa ngi lay bàyyi. kon maa ngi lay bàyyi. Someone is waiting for me mooy dafa am ku may xaar. Waiting for me dafa am ku may xaar. Wait moom mooy xaar. Okay, have a nice day. You too, and thanks, Ava. You're welcome, Aadama. Okay, have a nice day. Aw moo ko wax loolu. Okay, have a nice day. Have a nice day li ñu fi def mooy kennalu jàmm maanaam yendul ak jàmm. Adama tontu ko you too and thanks Eva. yow tamit amal yenn jàmm jërëjëf Eva. Awa tontu daal ko ne you welcome Adama. yow ñoo far yow Adama. kon chers abonnés yi li moo nekkoon vidéo tey bi bëggoon nañoo sax def sax deuxième partie mu nekkoon vocabulaire concerné how to ask question wala asking question mais dañu bañ vidéo bi gudd trop moo tax yi nga yemale fii boo defee ñu am beneen vidéo buy wax ci asking question maanaam laaj ab laaj ci anglais naka la ñuy laajee ab laaj ci anglais dee ci ñëw ak yéen léegi ci kanam du yàgg dara incha allah rabbi vidéo bi dina disponible bu ko defee ngeen woy di abonné ci chaîne bi ak di suivre yeneen vidéo yi ndax mooy tax ngeen mën a comprendre dëgg-dëgg leçon di leen wax ngeen am yenn jàmm wala fanaan ak jàmm jaa ngeen jëf.